asalaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm ci seen cours anglais yi nga xamante ni seen xarit Mouhamadou Ndam Ndiéguène moo leen koy may bis bu nekk. Hello guys, welcome to your daily English classes offered by your friend Mouhamadou Ndam Ndiéguène. Tey nag li ñuy jàng mooy naka la ñuy nuyoo. Today we are going to learn how to greet in English. Nuyoo ci anglais ak nuyoo ci wolof nag dafa wuute. booy nuyoo ci anglais suba gi diggante 5 heures du matin ba midi danga naan good morning léegi diggante midi ba 5 heures et demi diggante boobu nag mën nga wax good afternoon léegi diggante 6 heures et demi ba ginnaaw timis foofu nag danga naan good evening leer na léegi nag dina am ñu laajte lu tax boolewu ci good night nag du nuyoo mais pour wax ñu fanaan jàmm la pour wax bonne nuit la good night ba leer na rek waaw kay ñu ngi xaar nag seeni ay suggestion ak seeni ay commentaire loolu lañ leen indiloon tey ci seen cours anglais yi. That was all for today's lesson. ñu ngi leen di jox dig daje suba incha allah si beneen jàngale. See you tomorrow for another class. Bye.